الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط عليهم. الحمد لله رب العالمين خالق البرية مرسل الرياح والأمطار. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وصلى الله وسلم على سيد البشر سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ci jullit yi ci taalibe yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentam lépp li ci seytaane ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci daje bi ndax bépp daje boo xam ne yàllaa ko sos ñu daje lislaam am nañu yaakaar ci ne képp koo xam ne jóg nga fab sa tànk jëm ca jéego boo jéggi bi ngay ñëw bi ngay dellu yépp ay tuyaaba ak i may ak i jéggal lay doon yawmal qiyaama. yàlla na ko suñu borom defal bañ koo xañ kenn ku fi ñëw. doomu aadama yi nag ñu ngi rawante ci yéene ak ci jëf. sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom tabaraka wa taala dafa ne yawmal qiyaam dugg leen àjjana ci sama yërmande ngeen séddoo ko ci seeni jëf. kon jëmm ju nekk sa jëf ak sa yéene mooy réel sa wàll ci àjjana moo koy kaweel moo lay jox nguur gu nguur kawewul. suñu borom mu bind àdduna bind barsàq bind alaxira. barsàq nekk diggante àdduna ak alaxira te li gën a bari ci mbindee fi barsàq la ñuy gën a yàgg ci àdduna ndax barsàq ma nga tàmbali ba dee xewee di yem bis bu ñu attee jaam ñi ci bis boo xam ne fi yawmin kaana miqdaaruhu 50 alfa sanatin bis boo xam ne yàggaayam juróom fukki junni at la ci taxawaay boo xam ne garab mënu koo taxaw lenn lu yàlla bind kàttanal la mënuloo koo taxaw. bu keroogee jaam ñi di ko taxaw ci nameelug suñu boroom ak dogalam. bis boobu li muy yàgg li muy tiis ñu faral koo nekk li di ko faral a waxtaane muy doy waar lépp am nañu ko suñu boroom di fegal. gis nañ ci xadis sallallahu alayhi wa sallam waxee ne gaa ñi nga xam ne dañoo soppante ngir yàlla te dara taxul lu dul yàlla yàlla dong leen boole. bëgg yàlla ci bëgg yàlla ngeen boole seeni xol daje def seen bopp benn. yàlla di la tax a jóg di la tax a jekki di la tax a jëf di la tax a bàyyi nga àttana jóge fii jëm fu sori ngir koo xam ne da ngeen a séq yàlla nga yaakaar ne boo fa demee ziyaare ko am fa njëggal wala barke wala nga dolli ko fa xam-xam ci lislaam. nee na bu keroogee ñooñu suñu borom daf leen di dajale ci béréb di leen beer ndeel ci xeeti teraanga ba bu ñu fa jógee dañuy laajte bis penc bu yàgg bi ñuy wax kañ la ñu ne leen weesu na jaar leen fii ngeen dem àjjana. yàlla na ci suñu borom boole. suñu borom bind adduna ak barsax bind alaxira bind doomu aadama bind malaayika bind jinne bind ndoxteef bind luy naaw. lenn lu ci nekk xikkam bi tax mu bind ko ak benn benn bu ci nekk fam la nar a jaarale di loo xam ne ca azal ba bindagul dara la ko tëraloon muy plan boo xam ne dara du ca randu dara du ca fanqu dara du ca yokku dara du ca wàññi ko. lim bind lépp nag lim ci gën a fonk bokk ci doomu aadama ndax ki tax mu bind mbindeef yi doomu aadama la. ci doomu aadama yi la suñu borom sàkk xarit ci la sàkk soppee ci la sàkk ki mu tànn wax ak moom ci la sàkk ñi leen di wuutu ci kaw suuf. kon doomu aadama
mbiram rëy na ñetti mbindeef yi suñu borom bind ñetti xeeti mbindeef yi kii daf ko bind ci leer jox ko roo mu di malaayika bind kii ci safara def ca roo mu di jinne bind kii ci ban def ca roo mu di doomu aadama kon ñett ñi leer safara ban ci la suñu borom bind mbindeef yi xam ngeen ne leer dara du ko rax dara luy gàkk wala muy tilim du ko rax nañ ko binde woon lay delloo bu yemal xiyaamee fa ko suñu borom jëme tax xamul bànneex du mer amul intérêt loolu mooy malaayika jinne ci safara lañ ko bind safara xam ngeen dana am tàkk-tàkk dana am saxaar saxaar mooy misaalum topp bànneex mooy misaalum mer yooyu lenn lu ci nekk dana arab mbindeef kon jinne boole ñaar yooyu lu néew ci ñoom tuub la ca gën a bari des di ay yéefir doomu aadama mu bind ci ban ngir natt ko mu def ci moom ci biiram loo xam ne bu ko doomu aadama bi toppee mën na ëpp doole fuuf lëndamaayu ban bi ak diisaayam ak tëxam ak ñuulaayam ba mu fekki malaayika yi mel na malaayika yi wala mu am malaayika yi mu féete kaw bu fekkee ne topp na li nga xam ne moo jóge ci ban bi te mooy yaram li yaram di aajowoo ku nekk xam na ko waaye ëppal baaxu ci lu ci nekk dañ ko sàkkal fu mu war a yem ak luy tax nit ki jëfandikoo ko ba fu mu war a yem mu di li ma waxoon ci jinne bànneex ak mer boole ci seytaane mi ngemb añaane ko ba ko suñu borom bindee mu jaamu yàlla ay junni at mu bind benn mbindeef ci ban bu lëndëm bi ne ko sujjóotal ci moom mu defoon ne moo gën ki ñu tabax ci ban bu yeggul rek jaamoo ko yàlla te moom mu jaamu yàlla ay junni at safara yi ñu ko bindee woon saxaar si ànd ci ak tàngaay wi yóbbe ko rëy ak gis boppam mu lànk bañ a sujjóot suñu borom alak ko fekk ban boobu ñu tënk di ko ci sujjóotloo ci tax ñu bind mi def yaa ngi ci biir mu di rasulullah sallallahu alayhi wasallam leeram a ngi ci ñu ngeen ko yàgg a déggee di toxu ci biir ay doom ak i sëtam boobu muy agsi ci Abdullah ibn Abdul Muttalib boobu muy dikk àdduna suñu borom doomu aadama bi mu gën a fonk ci lim bind du ñëpp waaye ñenn ci ñoom tax mu notal ko lépp lim bind ci àdduna notal ko jant bi muy fenk di so di dundal di tàngal di leeral di ñoral nga xam ne mënu la ñàkk ci dundu doomu aadama bu amul woon doomu aadama du bind kon du dund mukk notal ko ngelaw mu di lum aajowoo notal ko biddiw yi notal ko lépp lu bind ci diggante sunu asamaan yi ñun sunuy asamaan ñun bu ñu waxee asamaan loolu sax day gudd ndax asamaan dafa ëmb lu bari te kenn xamul nu mu toll kenn xamul na mu demee waaye asamaan adduna si sos doomu aadama suñu borom notal ko li ci nekk lépp ci service am ñu ngi koy faral di waxee nga xam ne suuf si dafa mel ne bateau bu déqi jëm fu sori ne bu déqi Amérique jëm Australie ñu prévoir ñi fiy juddu lépp ak la ñuy toll li leen di dundal lépp di saxe ci biir bateau bi di ci màgge prévoir tawat yépp ak lu ci nekk tawat bi ci nekk la koy faj suñu demee ba seenu dundin soppiku la ñuy aajowoo ba wacc la ñu weesu woon lépp suñu borom prévoir ko ci biir bateau bi ba muy àgg muy ba yomal xiyaam gis ngeen doomu aadama ñu leen suñu borom joxe man-man ñu am ay man-man yu bari di ko jëfandikoo di dem seeti weer yi ba ñëw mais dañuy seeti Mars ba yóbbu fa dara te loolu di lu tuuti ci li suñu borom bind di lu tuuti bu mel ne magasin bu fees ak saaku yi fëriñ ñu fab ca ñetti pepp
xam ngeen ne système solaire bi sax mënuñoo xalaat xam ne mu toll te ay milliards système mooy def benn galaxie te galaxie yi kenn xamul ñaata milliards la xam ne kon doomu aadama fu mu jóge ba fa mu àgg lu pexem bari bari lu adduna yàgg ñuy inventé di découvrir def lii def lépp doo mu dara ci li gën a tuuti ci la yàlla bind bu ko loolu war mukk nag ba mu fàtte boromam suñu borom nag bi mu bindee doomu aadama may ko kàttan boobu ci kaw xel boole ci moom lépp lu mu bind mu fab ca def ci doomu aadama booba la ko jox responsabilité boo xam ne rëy na rëy bopp nelaw waratu ko lu dul daruri contrainte bànneexu waratu ko dara waratu ko lu dul fu mu toll xelam ne ci boromam te xam ne responsabilité bu rëy de suñu borom teg ci mbaggam yi yónni ay yonent ñu xamal ko li suñu borom bëgg li mu santaane ak li mu tere xamal ko li nga xam ne aayul te aajo woo na ko te dara nekkul ci jëfandikoo ko waaye lu ci nekk rek mu sàkkal ko limite bu muy yëm doomu aadama ñëw ci adduna ñii nangu jaamu seen borom texe ñii gàntu ñooñu ne wen fasante woon ak suñu borom ca ba ruu yi nekkee ci gannaawu aadama te bindaguñu doomu aadama seen jëmm yi ñu fàtte ko gis adduna fàtte loola fàtte woo lëre woo xam daañu leen ko laaj ëllëg ñu topp seen bakkan ak seen bànneex ak seen xel di wéy rek nag su borom bi mu sàkkalee nit xel ngir xel nekk ilimaanam ci mbiri adduna mu sàkkal ko xol di liy taatan liy waral yërmande yàlla xel war a dimbalanteeg xol li tax su borom togg doomu aadama jëf te togg ko bàyyi ma xel mi mu ko jox xel nag daf koo war a leeralal li nga xam ne moom la wax yu indi waaye waruñ koo jiital fab xol bi nga xam ne mooy gën a bu ngëm tofal ko ca dafa war a jiital ngëm tofal ca nag xel di ko leeralal li mu gëm lan la li mu gëm na mu koy toppee lan la lam ciy jële lan la bu ko deful ëllëg la koy dal lan la ndax xelay jàng xel mooy jàng mooy xam waaye nag suñu borom bu mu bindee doomu aadama yi wuutali leen amul kenn ku mu teg ci saw loos loo xam ne attanoo ko amul kenn nit koo xam ne du xamal nga la li lay yàqal tey sa ëllëg diine yàgg fee ñëw aadama mooy nit ki njëkk ci li ñu tuddee aadama yu yoone xëy na suuf si ay xeeti nit yu kenn xamul lu ñu doon jiitu nañ fi ay millions yi at ak yeneen mbindeef yoo xam ne duñu doomu aadama bët bi aadama yi ñëw xam ngeen ni malaayika yi bisu borom naan dama bëgg a wàcce ku ma taxawal ci kaw suuf dañu ne ko da nga fi indi koo xam ne day tuur deret di moy di jàdd di tooñ booba dañoo xalaat nit ña jiitu woon di am seen xel matul kenn toggu leen jëf ba bu ñuy ñëw ci homo sapiens bi ñuy wax bi bu ñuy agsi ci suñu borom nag war a sàkk xalifa ci kaw suuf aadama ñooñu kenn si ñooñu juru ko ñooñu jeex nañu raaf nañ kenn gisatu leen aadama la fi ay sëtam des sëtam yooyu nag nga xam ne ñoo nangu woon amaanatu diini ñoo fi nekk ñu teg ko ci seeni mbagg diine ji mujj ñëw nga xam ne dafa boole li ñu yàqul woon ci diine yépp ndax diine xam ngeen doomu aadama ku néew kàttan la ku néew xel la ku néew xam-xam la bu diine ji yàggee ñu dugal ci lu ci bokkul yokk ci wàññi ci benn ci seeni bànneex wala ci seeni ñàkk xam wala yàgg bu mu yàgg ba agsi ci jamono ji Muhammad sallallahu alayhi wasallam waree ñëw ndax xam ngeen ne yonent bu dem bu yàggee tuuti ñu war a yónni beneen yonent ndax lam jàngale woon yàq nañ ko fàtte nañ ko yokk nañ ci wàññi ci waaye yonent bu ci nekk bu ñu yónnee beneen sa mission jeex na kenn yónneetu la ci ñi fi nekk yonent bi ñëw lañu yónni ci ñi fi nekk ku ko gëmul boo gëmul yeneen yonent yi yeesu lépp it doo texe bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam accès lépp loo xam ne dañul di war doomu aadama mu ngi ci biir lislaam lépp loo xam ne nit ñu njëkk ña attanuñ ko woon seen xam-xam àggu ci woon wala seen civilisation wala seen dundin xeetoo wala ñoom wacc nañ ko fële waaye lépp loo xam ne mooy xet li mbindee fi léegi ba saa di taxaw lépp lañ prévoir ci l'islam ñëw na kon di diine ji nga xam ne mooy diine ji mat sëkk
suñu borom ne wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu képp ku dikk ci dara yawmal qiyaam ak jenn diine judul l'islam suñu borom du ko nangu mukk ndax diine ju ñëw rek day mën suuxal yi weesu ndax suñu borom du bàyyi doomu aadama yu mukk bañ a yónni ci ñoom yéen bañ leen a wan dëgg bañ leen a xamal lu leen di texeel l'islam nag li ñu gën a mate ci diine yi mooy bàyyiwul adduna bàyyiwul àllaaxira dafa àtt nit ki ci ba mu juddoo bi muy gone ba ba muy mag ba ba muy màggat ba ba mu fiy jóge doomu aadama amul benn jëfam boo tàllalee sa tànk wala nga bank ko lu dul ne bindal nañ la njëndi ca ajjana wala ca safara waaye bind yooyu yu ñuy far la ci boo defee lu ko war a far boo tàllalee sa tànk ma ne ak boo bankee sa tànk lan la ñuy dëgg ba loolu ñu mën la ci bindal lu baax wala lu bon lam la fekk nga di ko def bu dee lu baax bépp yëngu boo yëngu bépp xefu bët boo xam daañu ko bind bu fekkee ne yaa ngi ci lu bon it nag naka loolu yëngu boo yëngu sa cër bu yëngu bind nañ ko feeg defuloo lu ko far ma nga ñu bàyyi fa te dana bokk ca la ñuy peesewaale ëllëg kon nag gannaaw doomu aadama moom bi mu ñëwee ci àdduna bi mu fi jógee lépp du la ñu àtte fu ci nekk suñu borom nee na ko defee ko nii jaaree ko nii bàyyil lii jàppal lii ba lépp mat fu mu layoo ñu yey ko ndax bu mënul lépp am na la mu mën la mu mën bu defee lépp wàcc na doomu aadama yi ci àdduna bari na lu aajo woo nit ki li mu aajowoo lépp mënu koo defal boppam suñu borom daal di wuutale xel yi wuutale xarala yi wuutale bëgg-bëgg yi ak jub-jub yi ñii di bay ñii di sàmm ñii di napp ñii am na seen usine ñii di liggéey ay oto ñii liggéey lu mu doon rek ba nga xam ne lépp lu doon aadama aajowoo am na ku ko yàlla mën loo xeer ko ca mu di ko def ba duñ manqué dara sakkit ñoo xam ne daf leen a sas bu ñu nee falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi diin wa liyunziru qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruun kuréel bu ci nekk sant naa ni ma sante kenn ku ci nekk jàngi métier moo xam ne doomu aadama yi daañu ko aajowoo fàttewul diine ji ci la tàmbalee falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi diin kuréel bu ci nekk na am ñu ca soqi koo dem jàngi diine bu kenn jàngiwul diine ñëpp bàkkaar dem safara ndax duñ xam diine bu amee nag ñu dem soqi ko dem jàngi ko mu wàcc ñëpp nga ca des ñu ca des sañ a dem ci seen yeneen i soxla ak seen yeneen i liggéey ñooñu nag ñaari devoir rek am faral dañ koy waxtaane ñu ko li yatafaqqahu fi diine ñu ngir ñu dégg diine xam ko dëgg-dëgg wala yunziru qawmahum izaa raja'uu ilayhim ngir bu ñu delloo yeete képp koo xam ne jàng nga ba xam dara ci lislaam amuloo sañ-sañu ñu wala ci nga bañ ndax suñu borom daf ci tëkku inna allazina yaktumuuna maa anzalnaa mina al-bayyinaati wal hudaa min ba'di maa bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaa'ika yal'anuhumullaahu wa yal'anuhum laa'inuun képp koo xam ne yaa ngi nëbb benn xam-xam ci diine ñu laaj la ko waxuloo ko ñooñu si kooka suñu borom rëbb na ko te way rëbbee ñëpp daañu ko rëbb ba nga xamee nag loolu dafa am nga xam ne kon suñu borom wàccoon naa jaam ñi lépp mat na bu sàkk ay jaam yoo xam ne xam nañu diine ba xam liñ ci war a xam lépp bu ñu amul kenn ko xam lépp ñu mott lente sàkk ni mu ko sàkkee pour ñu xam diine ji ci zahir xam war koo xamit ci baatin mu sàkk itam ay xaritam ni ma ko waxee woon ci biir doomu aadama yi sàkk ñi mu may kenn ku nekk fa sa may féete may yi ëppante wuutante naka noonu la tawfiq wuute tawfiq nit ñi dañ ko ëppalante li ñuy wax li tawfiq mooy suñu borom dëppale la ak la gën xanaa bu la neexee nga ne chance bu la neexee nga ne réussite chance mooy ndax ñaari ngëneel dafa am fadlu ixtisaasin wa fadlu kasbi al fadlul kasbi mooy ngëneel li nga xam ne yaa sonn sabab lu ko ba am ko loolu képp ku dund yonent sa texe fadlu kasbi nga teg al fadlu ixtisaas yi mooy ngëneel loo xam ne suñu borom daf la koo yéene rek defal la ko ni ki tey yombalal gum la yombalal nga juddoo ci réewum diine ci dëkku diine ci këru diine suñu borom boole laat nga xam way texe ñoo xam ne dañuy joxe ak texe dañuy texeel chance mënu koo wees mu wóor la ne am na béréb yoo xam ne boo fa jógee bu adduna bépp weddi woon l'islam it nga xam ne dañoo jaar ca yoon wa nga xam ne duñ ko gis mukk rek
ak lu ñu am xel lu ñu am xam-xam lu ñu farlu lu ñu yewu mu wóor la ne yow tawfiq nga am fi nga juddoo moo la ko may ak fi nga màggee ak fi nga yaroo ak fi ngay jaar kon nga xam ne diine li ñuy wax tawfiq moo ci nekk farlu nit am na ci loo xam ne farlu nit mayu ko xelam mu rëy mayu ko xam-xamam bu rëy mayu ko suñu borom moo ko yëkkati di ko jox ndax xam ngeen ni am na ñoo xam ne ba ñu juddoogul la leen suñu borom tibbaloon ay cër tegal leen ko fi ñu mel ne que yonent yi ak ñi leen donn ak arifoona billaahi ak siddiqoona yi waaye li mu ci mën a doon dafa am lu muy àndal nit ki bu ñëwee adduna fokk mu sonn ndegam yonent yi ñooy sonn te ku la gën a jege yàlla moo la ëpp coono moo la gën a sonn lu tax yàlla boo ko mosee dara dootu saf ci yow lépp day soof lépp day naqari lu dul yàlla rek lu mu ci doon nag nit ki tadrijiyan la cay dem maanaam wax progressivement ndànk rek nit ki jàng alxuraan ni nga xamee ne mënul tëb jàngaloo alxuraan yépp mokkal ko tari kaamil bi day tàmbalee ci ñetti xaraf baa siin miim lépp doomu aadama noonu la demee ngeen tàggat yi ñuy wax muy tàggat yaram muy tàggat xel muy tàggat xol muy tàggat roo tàggat bu mu mën a doon ndànk la ko doomu aadama bii defee muy entraînement ba muy àgg foo xam ne dana ci mën a jëfe loo xam ne dañuy defe ne leneen la lu dul tàggat gi rek mu sàkk nag li ñuy wax tawazun mooy équilibrage laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi bokkul ci ñun ki bàyyi addunaam yépp ngir àllaaxira ki bàyyi àllaaxiraam ngir addunaam nag ay waxam taxul muy wax waaye ki bàyyi adduna lépp ak warugar yi ko suñu borom teg ak toppatoo njaboot ni mu amee yool ak jubbanti nit ni mu amee yool ak jëriñ sa mbokk doomu aadama ni mu amee yool nga dëddu bàyyi loolu lépp nekk ca biir dojee di jaamu suñu borom guddeeg bëccëg ba faatu kii jaamu sa borom ne moom di ko fàttaliku ne moom jëriñ jaam ñi moo ko ëpp daraja fa yàlla téeméeri yoon ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suñu borom tabaraka wa taala nee na annaasu iyaalullah fa ahabuhum ilayhi anfaahum li iyaalihi mbindeef yépp njabootu yàlla lañu ki gënal yàlla nag ci njabootam gi mooy ki ci gën ci njabootam gi bi nga xamee nag adduna noonu la def xam ne suñu borom lay wanaa ñun ba yeynu xam ni li ñu war a xam lépp wala nanu ko moo xam nu nangu ko wala nu bañ koo nangu nu seetlu ko wala jaralu nu dara nu topp suñuy itte mu gënal nu ko ñi ko gëm war a waaj def li ñuy wax waajtaay li ñuy wax préparer boppam ngir ëllëg ju umpe ngir ëllëg ju aju ci lu umpe mu dina meelu suñu borom muy ëllëg yoo xam ne leer na la ne la suñu borom bëgg lépp lott nga ci def ko la nga mën lépp sax defuloo genn wàll ko lu tax say bakkan sa bànneex sa adduna say noon yi nga sàkk te yaa ko sabablu muy say mbañeel say bëgg-bëgg sa diggat say moroom yi doomu aadama doomu aadama bi kon war a seet ña muy dundee mu war a tànn ñi muy diggaaleel ñi muy àndal ñi muy toogal ñi muy waxal seet fi muy dolli koo ak fi muy wàññi koo seet fa nga xam ne dana jëriñ dara ci xolam ak fa nga xam ne day wàññi dara ci xolam di seet fa muy fàttalikoo yàlla ak ëllëgam ak fa mu ko dul fàttalikoo ndax nit kat suñu borom dafa bind ci moom tàmm li nga saxoo ba tàmm ko bàyyi ko jafe na lool tubaab yo l'habitude est une seconde nature arab dafa ne man shabba ala shay'in shaba alayhi man shabba ala shay'in shaba alayhi képp ku nekk ci dara ba màgg di màgg ca ngay bijaawe maanaam ca ngay màggate kon nu seet sunu ndaw gi nga xam ne waxtaan wi li ci ëpp ci la jëm fi la tàmbalee fi lay mujje li ci war ci ay warugar liñ ci war a wattandiku melaw liñ ci war a jéem a sàkkul suñu bopp ak nan koy defee li nga xam ne ci lañ war a bàyyi suñuy xel ngir nu mën a texe ëllëg dañ ne nit ñetti xaaj bi rekk la
xaaj bu njëkk bi aajowuñu yar aajowuñu jàng ku leen yar ñu jub ku leen yarul ñu jub ku leen jàngal ñu xam ku leen jàngal lu ñu xam mooy ñan mooy yonent yi alayhi salaatu wasalaam yonent ba mu nekk ci biiru ndeyam umpuleetul suñu borom booba la xamoon suñu borom ba li muy ndaw ba bañ koy yónni mësul kiiraay mësul dox digganteem ak boromam li mu am nekkul du lu ñu fàggu dafay ñu ko yàlla binde ni nga xamee nit ki bu ko yàlla bindee mu gudd wala mu gàtt kenn ni mënu koo soppi yonent noonu la mel buñ ko reyoon lakk ko ba mu nekk këriñ wala doom ñu jëri ko it ku am basira am déggu baatin da nga dégg doom bi muy naaw naan laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaareelu xaaj yi mooy ki nga xam ne buñ ko yaree jàngal ko mu texe jàng ci boppam daanu ci dellu si ndax ci biir yar la dugg ndax jàng dafa am loo xam ne ni ma ko waxee woon dafa war a am ñi ko def dellu si yeeyi ci des waar leen def ci kem kàttanam ngir bu ëllëgee mu layoo xam-xam bi yeey ko mu dugg fu ko naqari waaye li nga xam ne moom la nit ki rek war a xam moom farata la njàng moomu nit ki bu rek dafa war a fab alluwa teg ci poojam wala mu war a fab téere ubbi tëral ci kanam mu borom xam-xam mu di ko jàngal njàng ak xam mën nañ ko lu nekk mu ngi aju ci itteewu nit ki ak maanaam bëgg-bëggam passion bu mu am ci diine ak ci yàlla rek la aju kon ñi gën a bari ci nit ñi ñooy xaaj boobu waxtu woo xam ne yar nañ leen toppatoo leen ba ñuy xale teg leen ci yoon benn ñu jàngal leen lu tuuti wala lu bari wala li mun la ñàkk rek li nga xam ne lazim la mooy lu nécessaire ñu jut texe ëllëg mën a texeel ñeneen jaam bi góor bi nga xam ne wala jigéen bi nga xam ne dafa tàmbalee toqi doomam ci bi mu commencé ràññee yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbas bokk naa moom ñam di xale bu tuuti bu xamagul lu bari mu ñëndee loxoom ci ndab li mu ne ko kul mimma yalika wa sammillah tabaraka wa taala xam nañ ne boobu yar jotagul waaye foofa nga koy tàmbalee lekkal tàmbalee ci sa kanam yemal ci sa kanam te bala ngay lekk si na nga tudd yàlla xam ngeen ne yar kon mën na jiitu xel gis ngeen tubaab yi ci France ak yooyu mayo yi daan laxase liir yi ngir seeni cër jub ba bindkat yi di ko critiquer ba ñu dem ba ne weesu nañ ko ba bàyyi ko la ca amoon ñàkk nañu ko waaye dafay wane ne rek nit fa mu tàmbalee lañ ko war a commencer ittewoo di dugal ci xelam di dugal ci xolam di ko tàmmaloo di ko meloo gën te moo koy tax a texe ëllëg bu xaaj boobu weesoo mooy ñi gën a bari ci nit ñi xaaj bi mujj moom it lu néew la mooy nga xam ne ñoo tax arab naan min ta'zibi tahzibu zibi li yahtadi wallaay coono la bu amul njëriñ ngay jéem a yar bukki ngir mu jub mooy nit ñi nga xam ne yar ak bañ a yar la ñemale yàlla bind na leen ci aynaat rek seen bopp bi dara du ci dugg seytaane not na leen ba mën leen benn ñu judduwaale ko wala ñu dem ba mu dab leen ci càggante ak réer ak jaxasoo bu bon nga xam ne kenn mënalatu leen dara yërmande yàlla rek yërmande yàlla nag moom ñu ko sàkkal bunt bu mu war a jaar wala fu mu xaje fu mu xajul nu ko nu neexi borom la koy def la koy joxe jaam bi ndax suñu borom sàkk na ay mbaa yàlla yoo xam ne bañ juddoogul baal na leen seetul seen dara kenn waru caa compter ku ca compter rek da nga am mbett yowmal xiyam loolu moo tax ñu ne wa xayrul qulubi arjaaha lil xayri wa xayrul qulubi awaaha lil xayri wa arjal qulubi lil xayri maa lam yasbaq ilayhi sharru xol bi gën ci xol yi bi xol bi ñu gën a yaakaar yiw ak texe dugg ci mooy xol bi nga xam ne musiba jiituwu ci ay jiituwu ci kéefar jiituwu ci caay-caay jiituwu ci càggante gu métti jiituwu ci te mooy xale yi tuuti yi kooku mooy mbindum ndox boo weesoo rek mu raaf ko kon dañu war a njëkkante seytaane dañu war a njëkkanteeg moom xale yi tuuti yi xale yi dañoo war a njëkkanteeg seytaane ci ñoom seen xol yi ñu def ci yiw bu ko defee bu ci saxee ay dootu mën a dugg si ñu ne nag gannaaw xol boobu nga xam ne yiw a ci jiitu ay mooy xol bi gën a mën a téye yiw xol bi gën a mën a téye yiw mooy xol boobu te xol bi ñu gën a yaakaar yiw ba tey mooy xol boobu nga xam ne nag ay jiitu wu ci
suñu borom nag dana sàkk ay jaam yoo xam ne daf leen a yoon xëy na bind leen ngir àjjana ñu nekk ci lu dëng ba mu yàgg ba wala mën nañ dem ba tuuti dese leen ci seenu dund ñu wëlbatiku gis nañ ay tubaab yoo xam ne dañoo nekk ci lu nekk mujj tuub dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xuliqa an-naas hunafaa fabtalatuhumu shayaatiin suñu borom dafa bind nit ñi ku ci nekk ñëw ci adduna ak xol bu set wecc bu leer ñu ne dafa mel ne tane ay bën-bën yu weex ak bën-bën yu ñuul bu jaaree ci lu bon bën-bën yu leer ya dal di sakk lépp ñuul mooy reynul xal bi bu fekkee ne dañ koo jaarale ci ay baax wala mu nekk ci milieu boo xam ne ñu baax a fa nekk ñu yóbbaale ko tomb yu ñuul yépp day effacé lépp leer lépp weex lépp set mu di aji texe faw kon bu ñu tuddee al muassiraat al ajnabiyya way jeexital ñi yiy jeexital ci doomu aadama daanu ko waxtaane lu mat a bàyyi xel la lu mat a seetlu la doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne xol bi dara def ci dugg jeexital ci bu ci faralee dugg di ci faralee jeexital day gën a dëgër di gën a bari bu fekkente ne bu ci dara jeexitalee day daal di dem foo xam ne la jeexitaloon day daal di dañ daf koy raxas wala mu def lu ko raxas fi saasi xol bi du ñuul mukk du ñàkk ay tomb yu ñuul yu ci des waaye fokk mu am ci leer lu ko texeel ndax doomu aadama boo gis ki am basira bu ko xoolee dana gis benn xaala ci arab mooy allo ci tubaab weer wi kii ba bu koy wër léeg-léeg wala fi naan ko doweel te mel day nekk benn cercle boo xam ne dafa am leer boo xam ne dafa am ay couleur doomu aadama bi ruuxam day fekk yoo xam ne day wër boppam boo gisee fépp fu xaala boobu ñaawee wala fu amee ay ñuul wala ay wert mu ngi jóge ci xolu doomu aadama bi ci kem ay caay-caayam kem ay càgganteem waxtu woo xamee ne ruux gi génn ba dem barsax fu mu toll mu ngi fàttaliku fi mu jaaroon ci adduna léeg-léeg gën a dem ba du yëgle sax génne gu mu ne adduna bëgg-bëggam yi mu bëggoon mu ngi des ci moom def ay taasir ay jeexital ak yu mu ragaloon rek yi mu bañoon dana toog diir ba yooyu soog dañ ci moom waaye lu koy dindi ñaan yu bari bu ko ñim bàyyi dee ñaanal di ko jéggalul wala ñu di ko sarxeel di ko wàccee alquran yooyu di wàññiku ba mu gën a yéeg xam ngeen ne ruux yi dafa xóot soxlawul te yaakaar naa ne tool na ci dugg foofu dafa xóot kattan gi gën a rëy te gën a mën a def lu dara dul dindi mooy ngëm al imaanu rasix fi qalb ngëm bu sax ci xol dëgër wow ci mooy texe gu dara mënul dindi loolu jar na lu nekk li gën a bari ci nit ñi duñ ko judduwaale waaye daañ judduwaale maanaam xol bu set bu leer kon li mu fekk ci adduna mooy ciy def li ci nekk waaye xol bi bu juddoo dara nekku ca dara nekku ca li ci nekk lépp dañ ko cay def bu fekkee ne ko am chance juddoo ci këru ay waliyu ak borom xam-xam yu maandu yu ragal yàlla dañ koy yóbbaale benn dañuy taatanu benn tomb bu ñuul du agsi ci moom li ci gën a bari day nekk waliyu bu nekkul aarif wala siddiq dana nekk waliyu rek yam ca ndax benn xol boo xam ne amul benn tâche nga xam ne mooy texe bi gën a mat ci texe yi nga xam ne dara du manqué lu jafe-jafe la nit ki mën na ko bañ a judduwaale mën ko bañ a màggaale dem ba am ko waaye laaj na nag ay sacrifice yu mag yu rëy yu bari ak coono yu bari yoo muñ ak naqar ak loo bëgg ba mu gënal la lu bari nga muñ ko ngir yàlla wan ko gannaaw ak bépp boo xamee sa xol bi ragal nga ne nangam tàbbi na ci muy kàddu bu nit wax wala loo gis ak sa bët wala lu ñu def nga daal di auzu billahi mina shaytaani rajim génn ci sa xel du tâche ba du am solo wala du ca nekk wala day daal di far dama ji nga xam ne nag wattu na xolam boobu ba amul tilim yooyu mooy aji texe ji ruuxam bu demee ba tàkk moo gën a leer guddiw bu fàq boobu ñi mu romb loolu waxtaan nañ ko ay yoon roo gi buy dem sax roo yi muy romb daf leen di jëriñ xam ngeen ne roo yi dañoo jëriñante roo ya nekk bar sax mën nañoo jëriñanteeg yi nekk ci adduna mën nañoo jëriñanteeg yi nekk bar sax roo gu nekk bar sax roo gu nekk ci adduna jëriñ ko moom lu leer la ndax ki dee ñu di ko jullee ak di ko ñaanal di ko jégalul
kon ruu boo xam ne borom a ngi dund ci adduna muy jëriñ borom ruu boo xam ne tàggoo na ak borom ba mu nga bari sax ruu gu nekk bari sax mën na jëriñ ruu gu nekk ci adduna loolu boo ko waxee ñi gëmul mbiru sëriñ ak wilaaya du gis seen bopp waaye lu leer a leer lu dëggoo la ku teg sa farama at ko waat ruu boo xam ne borom léegi mu tasawuf yépp daje nañ ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbindee fii ne ci àdduna te seen xol àgg ci set wecc ba dara nekku ca ñu bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yemale muñ ko dara ba mu gën a leen seen bopp gën a leen lépp ñu bari salaatu ala nabi daañu ko mën nañ ko gis jahran ci lu dul gént te sallallahu alayhi wa sallam ku ko gis jahran ci lu dul gént weesu nga yàqule naka noonu ñu ko wuutu kon xam ngeen ne roo gu nekk bar sax dana jëriñ roo gu ne ci jamono di dund borom di dund da ngay ziyaare ndax roo yi dañuy xëccante ci kam bëggante di xëccante ci kam niroonte ay jikko di xëccante ci kam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba waa ji ki mu sopp lay àndal yowmal xiyaam kon sopp lu am solo la kon yow ngay dund nga sopp ci faatu nga sopp ko ngir yàlla ngir lu meloon wala ngeen niroo nga roy ko ci ay jikko muy sa sëriñ wala nga roy ko ci ay jikko niroo boobu ngeen niroo ci ay jikko dana xëccante roo xam gi gën a mën a texeel dana xëcc sa roo ba fóot ko moo xam yaa ngi ci adduna moo xam yaa ngi boo gisee ziyaare ñuy ziyaare ku fi jógee bàmmeel bi di ko ziyaare loolu ko waral ndax ni ma waxoon tànk ne ruu gi day nemmi ko bàmmeel bi daf koy sopp ndax li fi jëmm ji nekk du ko sori dëgg la teqali ko dina moom xam an nit ki buy nelaw rek la li ñu wax al jismul al asiri yi mooy génn te buy génn dana wacc cokkoor boo xam ne mooy dox digganteem ak jëmm ji ba jëmm ji du dee waaye nag yëgatul dara du dégg li ñuy wax du dégg yëngu du wax xamatul dara mel na nekkul ci àdduna waaye nag boo koy laal roo gi di dellu si maanaam al jismul asiri mooy ruuxu xayawaane bi xam ne kon dikk di ziyaare koo xam ne yaakaar nga ngëneelam nga dikk ci bërëb bi lu am solo la lu am solo la ndax am na roo gi du fa sori ndax roo gi dafa ni ma waxoon ne day nam li mu tàmmoon ci adduna ak fi mu bërëb yi mu daan dem ci adduna yi mu ngi noonu ak mbokki ay xaritam ak yooyu kon da ngeen xam ne kon ziyaar bàmmeel am na njëriñ yu bare bare njëriñ li njëkk li mooy mu waar la nga xam ne xel fii nga jëm te lii mooy kër dëgg gi te xamaguloo kañ la nga xalaat sa bopp xam ne yaa ngi jëm si fii ak suuf si ni mu diise mu suul la xam ne boo dundoon sax te suuluñu la rek toujours ma wax ko boo duggee ci pax mi rek doo mën a génnati ñaw nañ la ci perkaal doo am foo sukkandiku ba mën a jàppandiku bëstandiku génn ci bàmmeel bi waxuma la ak nag ñu ñaw la noonu ci perkaal ba noppi suul la ba mu fees ñu jël dem mu ci la fa fàtte la yaa yàlla rek mu malaayika yi laaj kon ziar bàmmeel dana fàttali nit ëllëg te fàttali ko dee mooy li gën a jëriñ jaamu yàlla fàttali ko dee boo ko dee faral la fàttali ko rek yu bari da nga ko ragal day jeexital ci xol jépp jëf ji fóot roo day jeexital ci xol te luy jëriñ jullit la doomu aadama bi moo tax yonent ku rëy nattu la bu ngeen ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ki gën a bari tiis ci jaam yi mooy yonent yi ñi ci topp mooy ñi gëm ci nit ñi ña ca toppaat mooy ñi ci gënaat bu ñoo ñëwee ña ca gënati ñoo ciy topp kenn ku ci nekk bu ñu la doon nekk dundam ak fi mu jaar nga xam ne ñu toll lañu ba tey bu ñu ko seetee ci ku mënul awliya yi itam seen coono boo ko seetee xam ne nitu kese mënu ko dékku te dañuy àgg seen borom foo xam ne lu ñu def ci lu baax fàtte nañ ko sàmm bi nga xam ne moom la ñu di sàmm seen lépp ba set wecc boo xam ne waxtu wu ne mën nañoo gis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ak moom umpale dara laaj ko si ngeen bu ngeen jàngee werante yooyu ñu daan werante ci gànnaar te ñu bind sëñ Tuubaa di ko laaj diggante Ahmad ibnu Hanbal ak Wuldu Fatan
te kii évoqué waxi Cheikh Ahmed Tidiane kii évoqué waxi Imam al-Ghazali radiyallahu taala anhuma bi sëñ bi di tontu wax na ne kii bind xaraf yi bi mu koy bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na ba agsi ci moom tiim ko ne ko Ghazali ak Tidiane ak Sanusi wuute wuñu nit ñee wuute ñoom dañoo tëral nit ñi seen place rek dañu leen a teg seen ñaan nit ñi ci nekk dañu leen a teg seen place loolu moo nirale mel na seen wax yi dafa wuute waaye wuutewul foofu mu xam le fa ne xuus ci tawxiid danger bu mag a mag a mag a mag ndax nit ki waxtu woo xam ne mu ngi génn adduna li mu façon pas-pasam yëpp gannaaw bu ay jëfam rombee mel ne film mu jàll ak ñoom pas-pasam mooy liy gën a fees bu fekkee ne pas-pas bi ci lenn ci tawxiid am na ci loo xam ne wuute naag liy dëgg ndax jamono boobu fa kashafna anka ghitaa'aka day tàmbali fi basir yawma hadiidin dañuy muri kiiraay yëpp ngay jànloog xaqaa'iq yi di jànloog secret yëpp nga gis ne yow pas-pas bii nga façon ci suñu borom ni nga ko fase woon du noonu da nga tiit ñaaw njort ci sa bopp te yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi te nit ki ci xaala bi mu deewee rek ci lañ koy fange maanaam ci lay dekkee yawmal qiyaam loolu moo tax dee bette ñu bari ragal ko ndax xamuloo ci lu mu lay fekk bu la fekkee ci xalaat yi ñaaw wala xalaat yu dul dëgg wala xalaat yi tooñ te noonu ngay dekkee bu dul yërmande yàlla rek xatar la yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi nit ki ca la mu deewee rek lañ koy dekkale ca lañ koy fange bis penc ba mu jëm ca bérébu taxawaay ba wa yamutul mar'u ala ma asha alayhi kon ñu sonn lañu ndax lu tax bu dee sa bopp rek nga bëgg a xettali doy na coono yàlla fegal la nag sa coonoy bopp waaye coono mbindeef yu bare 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 nga bëgg a xettali yan la bu tegu ci yow te waxuma la dara waaye jullit yu doom aadama am yéene ju rafet ci yow gëm la ñëw ziyaare la yëkkati alalam jox la la tax mu jox la ko nekkul ci yow doy na musiba naaru laay ndax ñaqu gor lekk ko ci yàlla bari na yërmande wala bari naa xam-xam rafet na njort ci man wala lu mu doon rek erreur bu mag a mag a mag a mag la hadiya sax ci bopp moom lekk ko ay charte la am garab goo toog na nga xam xob yéen mu toll na nga xam reen yéen mu toll foo toll mën ngaa àtte jën yee xeex ca géej ga lu ko ëpp ak lu ko ëpp loolu sax lu tuuti la ci moo tax ñu ne rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar faral naa koy nettali bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom nga ca safara a'aazanallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom affaire bi dina gudd de dana bari bu ñu doon laaj waaw bu ci daan bu ci rek ngeen wax ma arrêté ñëw ngeen laaj c'est bu sax ci mbiri xale yu jeunesse bi gàttal bopp waa ngi dem te nee ñu dañoo prévoir ay laaj yoo xam ne gis ñëw ñu tontu ci seen kem kattan ndax fi tàmbali rek laa defatul li rabbik bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsanu su doon dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wool doomu aadama yépp jëme leen ci yoonu yàlla ku bañ ak ku nangu wool ñépp am nga lay yow sa jaan wàcc na xamal leen lépp loo xam ne lii sant naa la ne la xamal leen ko ndax war nañ koo xam boo ay nit ñëwee di dàggeeg yow di weranteeg yow ni sa jikko ji rafetalal say wax yombalal sa bopp amal siyaasa boo xam ne da nga mën a wommat nit ki ndànk te doo jam ay sentiment maanaam doo ko tax mu ñëkk ba sax ci li mu doon nekk wala mu dëgër ci na nga xam xikma bu baax nga woo leen ci ndax seytaane dafa am yoo xam ne jinne la yoonu am seytaane yoo xam ne nit lañu am seytaane yoo xam ne ay ruux kese yu lëndëm yu saay-saay lañu doon seytaane yi nga xam ne ay ruux rek mu mel na ñu ànd ak ngelaw li di dem am na lu ñu ragal seytaane yi nga xam ne ci ay jinne lañu
te suñu borom jox leen jikkoy seytaane ak meloy seytaane xeer leen ci jëfi seytaane ñoo gën a néew mbir seytaane yi nga xam ne ay nit lañu ñoom day inna kaydakunna azimun wane na ci benn aspect waaye ñoom it mën nañu lu ñaar ñoo mënul ñetti ñooñu kenn ku ci ne am nga loo man sa morom mënu ko loolu lépp tax na doomu aadama bi di war a delloo si xelam fu mu toll te li ñu yées ci doomu aadama mooy li ñu albataala oisiveté nit ki deful dara te toog loxoy neen waxtaanu adduna rek boo toogee yow dong dal di wéet dem seeti foo waxtaane ji ak koo waxtaanal ak taa nga dem di bële wala ngay dem la wala ngay def yeneen yoo xam ne tàmm nga ko ca ba ngay xaleel ba mënatoo koo bàyyi te ak dundu doomu aadama neenal ci benn waxtu perte la goo xam ne doomu aadama bi bu yemul xeewe buñ ko wanee dana ko jooye ba nga yërëm ko bërëb yi dañuy seede yomal xiyam jamono yi diñu seede yomal xiyam jaww ji diñu seede yomal xiyam malaayika yi diñu seede yomal xiyam kon ñu war a seetaat suñu bopp ci yu bari li ma wax nag ne al bataala te moo di neenal jamono bàyyi jamono mu passé jëfuloo ci lu lay jëriñ ci adduna jëfuloo ci lu lay jëriñ àllaaxira perte mabu ko ndax lan seytaane ngay berse maanaam seytaane moom ngay fooye di ko tëgal ma fekk na moom moo lay foowe seytaane moom moo lay fooye ni ngay fooyee liir bi doxal fii puusal pion bi tegal nii malaayika yaa ngi lay photo ñu ngi lay filmer rek malaayika yi ñoo raw cinéaste yi ndax dañuy photo biir ak biti dañuy filmer biir ak biti ak xol ak yëngu-yëngu xol yi ak ca la mu jëm ak ñeene ji nit ki kon loolu lépp day feeñ yemal xiyaam nag suñu borom tabaraka wa taala jaam bu nekk dana wéeteeg yow yéen ñaar dong ba mu fab poojam teg ci sa pooj loolu ba ta leeral ndax suñu borom buñ ko joxee pooj dañuy wax ak ay doomu aadama yoo xam ne buñu leen bëggee xamal kii wax ak yow wax joo xam ne secret la yéen ñaar dong ko bokk te bëggul keneen yëg ko niñ ko farale niñ ko tànnee gisee ci seen dund gi ci àdduna ñoom ñii nit loolu tax ñu waxee ko noonu waaye suñu borom mooy ñi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy waxee ne yomal xiyaam bu nee aadama wàllu safara génne ko ci sa sët yi ñu tibb lu dul jeex sànni ci safara naan zidni dolli ma mu mel ne ponkal moom mu xiif gis ndogi ñam yi te jotuñu ca muy laaj bu tibbati lu dul jeex jox ko téeméer bu ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent wala junni bu ne juróom-ñeent téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñëpp safara par benn yooyu àjjana ba liñ ko war a jox jeex mu ne suñu borom dolli ma béyalu ma suñu borom tabaraka wa taala fab tànkam ne ko ñiit ci safara fit bi naaw mu ñaran koo ni der wow nga sànni ci taal bi naan xat doy na dañoo wax tànk tuddee ko suñu borom ndax li nga xam ne nit la ñuy waxal te nit bu doon def lu mel noonu la koy defee waaye suñu borom tabaraka wa taala kenn du ko melale wenn melaw nit wala beneen bindeef lu ñëw wala lenn loo xalaat ci sax xel rek suñu borom wuti naag loolu moo tax suñu borom du ko def jëmm bu ko jox cër bu ko jox lenn ci li nga xam ne doomu aadama meloo woon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne saxaaba yi na ngeen waaru ci kéemaanam yi ak jëfam yi ak xikamam yi waaye bu leen xalaat mukk ci jëmmam jë ndax bu ngeen ko jox xaqam la mu yow mukk mënu leen ko xalaat ndax lépp loo xalaat rek suñu borom wuti naag loolu mu toll ci adduna jamono lu sax la lu wéy la waaye luy évoluer la luy soppi ko la jamono dara mu mel ne kàkkator dara mënu koo gën a soppi ko kon doomu aadama bi ci nekk war na am culture spirituelle boo xam ne moo koy sàmm moo koy fegal moom lay jiital mu nekk lamp ci lëndëm gu tar gi ba du dëgg fu koy lor loolu lépp lislaam daf ko jàngale doomu aadama bi bokk adduna bi mu nekk ban wax ko jëf fekk na ni mën nga commencé laaj yi aji rek bu ñu laajee rek luñ ci mën a tontu insha allah
asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. laaj bi njëkk di ko laaju tasawuf la laaj. dafa ne nan la ñuy teqalee nu ñu mën a teqalee ak lan mooy wuuteeg diggante martaba wàllu yi martaba ñuy wax xutbu ñuy wax xawsu ñuy wax badal di foofu leen ñetti ñooyu. waaw martaba wàllu ak badal ak xaws ak abdal ak awtaat dan mooy seen. waaw ak watad lan mooy seen teqale. bu ñuy xutbu rek mën na nekk badal mën nekk xutbul xaws wax bu ñu ko dee jama maanaam def ko pluriel naan al abdal naan al aqtaab xutbu yi te xutbul xaws moom benn rek lay doon ci jamono ba jóge fi beneen mën a am waaye feeg mu ngi fi benn martaba dong la boo xam ne kenn ci toog kon bu ñu ko dee def tudde ko mbooloo maanaam pluriel al abdal al aqtaab dafa am tajawuz bu ci nekk moo di badal yi la ñuy wax al aqtaab ñu tàmbalee leeral ci awtaad ak abdal. awtaad mbooloo la watad mooy benn abdal turu mbooloo la badal mooy benn aqtaab mbooloo la al xutbu mooy kenn al axwaas mbooloo la benn rek mooy xaws daañu wax nag al xutbul xaws mooy benn xutb bi nga xam ne moo atte jamono lu tasawuf nee nañu lépp lu jóge ci borom tabaraka wa taala di jëm ci jaam mu di ak may mu di ak texe mu di martaba mu di lu mu doon ci loxo xutbul xaws bi lay jaar mooy atte jamono bi adduna bépp a ngi mel ci moom ne pepp dugub woo teg ci sa kaw tënk di jàlloog moom. Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu nee na wund sax bala nga rey janax ci ndigalu xutbul xaws bi lay doon su ngoom day boole daf koy booleel mboolem maqaama yi ci mbindeef yépp seen i maqaama ak wàllu yépp seen i maqaama siddiqoona yi ak aarifoona yi ak ñoom ñuy tuddoon ñépp seen i maqaama lépp daf koy boole ci benn maqaamaam nga xam ne waxtu teewoo ci diiwaan ba li ko xam tasawuf di waxee wàllu yi yàlla yi teew kenn ku ci yëkkati sa loxo ci lu dul ndigalam mën nga caa yàqule ci ni mu gën a gàtt daal mooy kenn koo xam ne mooy seetukaayu suñu borom ci jaam ñi kon may juré la am bërëb bi dafa xat waxtu yi ne kon fañ tàmbalee tudde xutba ak lu tax ak lu ko jiitoon luy am ak wuute yépp daanu ci jaar xutba bi bu fi jógee te mënu la ñàkk ci jamono am na ku ñuy wax al wakil ci wàllu yi la kenn la ku sës ci moom moo koy wuutu wakil boobu bu fi jógee am na war na am ku ko wuutu am na ñuy wax al imaamaani ñaari yilimaan yi ñaari njiit yu mag yi kenn si ñoom la ñuy fab mu nekk wakil wuutu ko bu ko defee ñaari imaam yooyu nga xam ne ñaar rek la ñuy war a doon benn fay nekk ñu fab ci awtaat yi kenn mu remplacé ko bu ko defee awtaat yi ñeent ñi doonoon manqué ñu fab ci abdal yi kenn remplacé ko abdal yi nag badal dafa am ay charte jëmm lay doon joo xam ne ñoom abdal yi dañuy séddoo jamono ji kenn ku nekk la yàlla def sa kilifteef yemu fa nga xam ne dëkk bi nga nekk la nga fay warlu la nga fay protéger te nit ñi duñ ko xam boo ko jógee woon di dem feneen mën ngaa soppi ko beneen ñu sa jëmm ñaari jëmm jenn ji dem ki ci des ne fi kenn du xam ndax dem nga wala dem ndax day doon secret bu yàlla nëbb bu ko defee kenn du xam ne jóge nga fii jëpp jëm beneen béréb wala dem nga beneen béréb bu faatoo itam noonu ma ko waxee rek kon ñooñu noonu la seen marque bay ëppantee kon bu moom la wax xaws bul xaws waaye nag bu ñu nee aqtaab ab daal yi la ñuy wax awtaat yi bi xut bu jógee al wakil bu jógee al imaamaani gannaaw imaamaani yi awtaat yi ñeent la ñuy doon bis jógee ab daal yi juróom-ñaar la ñuy doon ci jamono loolu
mooy hiérarchie bi nga xam ne moom la ahlu tasawuf concevoir di ko wane secret yi nga xam ne suñu boroom dana ko def ci jaam ñi ci adduna ndax xam ngeen ne suñu boroom tabaraka wa taala nee na lu dara lépp lu baax am na secret bu tax mu baax fa secret ba yem la baax day yem am na moom ci boppam ay secret yoo xam ne fokk mu dénk ko ay jaam ci kaw suuf la nekk ndax suñu borom dafa sàkk xalifa ci kaw suuf ba mu ko yónnee xalifa bi njëkk di aadama ñi ñëw ñëpp di ay yonent waaye ku ci nekk da ngay taxaw yaay xalifa da ngaa wuutu aadama ci lu dul nubuwa ba ci nam dikkee woon représenté suñu borom ci nan ko mën a représenté li ñuy wax alxadim rasul yémunullahi fil ardi loolu moo tax secret yooyu ñu séddale ko jaam ñooñu nga xam ne daanaka kenn ki jiitu rek xaw na mën a àttan lépp waaye benn jëmm la ñu séddale ko jëmm yooyu ci kenn ku nekk la nga àttan ñu jox la ko ci jamono ji moo xat wati bu ko waaye kon ñu bari ñu xamul ne mu demee ak ñu koy wax di daañu leen jox ay tegtal yu leer ci sharia ci biir l'islam yoo xam ne lu dëgër dëgër lay doon loo xam ne duran ñaareelu laaj bi moo doon lan waaw ñaareel bi ci dafay laaj ne ndax mën nañoo yar xale en dehors de l'état islamique ci état boo xam ne du état islamique mën nañ ci yar xale mooy ko demee bu njëkk bi mu ne ndax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ jàngal ñu faatu alxuraan ci almeer yi ci bàmmeel yi ak ci kër yi bu njëkk bi nga ne bu njëkk bi ndax mën nañoo yar xale waaw un état boo xam ne du état islamique waaw loolu kay yomb na bu amee ay yarkat ndax jaam bu ne su borom dafa teg ci sa kaw waru gar devoir boo xam ne sañuloo koo dindi ndax état bu mu doon dafa am wàll ak fa muy yem état du dugg ci biir néegu nit ki du dox diggante nit ki ak doomam nit ki kay ak farloom ak ñàkk farloom sàgganam ak xamam ak ñàkk xamam boo woyefal ñun layoo bi doomam di layoo moom ëllëg ak laaj bi ñu koy laaj ay mbiram mbiri xale bi ñu di ko dañ ko koy laaj ba muy nekk mu kàllaf bu boobaa nag xale bi ci boppam moom la ñuy laaj ay mbiram doo si ko laaj waajuram waaye kër ak bu ko waajuram lañ koy laaj bu fekkonte ne seet nañu état islamique yi ci adduna bariwuñu waaye jullit ñi kenn xamul ni ñu toll état yi nga xam ne ay yéefar rek ñoo constitué 9/10 yëpp sax ay jullite dafa di def seen warugaru jullit ndax xale bi li mu warloo papa ji benn bu juddoo na ko tudde turu bu baax turu lislaam na koy dundalee lu dagal bu ma tee dal jàng na ko jàngal na ko yar ak yoon nag ñu sew sewaan yu bari bari yoo xam ne ba tey soxla lu di ca jaar yooyu bu ko defee état bi na nekk islamique na nekk laïque na nekk lu mu doon ak du ko neex waaye moom waru garam la moom loolu rien ne s'y oppose kenn ñëw ko bu ko def dafa war a xam ndax ne waru garam la mu di ko def dañ ko def bidaa bàmmeel kenn waru caa julli dañoo rëbb kuñ julli ci bàmmeel te fu ñu teree julli te nañ fa alquran fu laabul wala foo xam ne dafa am nit ñu ko daan def ñu alag leen ba ñu tere fa jàng alquran nit ki waru fa julli ñaan nag nit ki sañ na ko ci bàmmeel yi ndax ziyaare bàmmeel li ma waxoon sànq dañ koy def ndax nit ki buñ ko suule woon te jullee wuñ ko te muy julli dañ koy julli ji ca bàmmeel ba tey jullee du farata dafa am nag ay defin yoo xam ne jamono ko indi day xew addunaay dox ba àgg te ñu waxoon ne jamono day évoluer ni ma doon waxe ne ulama yu bari dañuy wax ne bidaa maanaam gàmmu bidaa la day bidaa bu rafet man ma ne bidaa na muy rafet te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi nnaari bépp bidaa réer la te réer bu ne safara lay womat jëme nit ñi kon bidaa na muy rafete man ñu mënoo ko tudde ma ne leen ijtihaad mooy farlu kaamil alquran yi ñu ngi koy moole amul woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñii ñuy jàng alquran amul woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñii ñuy tabaxi jàkk yi daaw ñu ko tabaxee noonu ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu seetee téere fiq yi fiq bi ni ñu ko tërale ak ni ñu dajalee hadis bi amul woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye dañuy dem ba jamono laaj ko nga xam ne nit ki bu ko sàgganee yàqu-yàqu dana ci juddoo yoo xam ne moom mooy responsable jàng alquran ci bàmmeel moom
am na nag ci ulama yi ñoo xam ne yolamal nañu bu ñu dencee néew bi ba pare ci bàmmeel bi ñu taxaw jàng suuratu yaasin waaye li ñu gën a yolamal mooy nit ki wax fi mu tolloo ci di faatu nga toog ci wetu boppam di tudd yàlla laa ilaha illa waaye doone ko waxal laa ilaha illa allahu loolu itam misaal nañ ko ba taay li tax doo ko wax daa it jàng fa tari fa suuratu yaasin yëpp it moom it sopp nañ ko kon nit ki bu nekkee ci sukuraat daañu jàng alxuraan ci moom daañu tudd yàlla ci moom waxtu woo xam ne ndax tudd yàlla na dàq seytaane te foofu diggante boobu la seytaane di profiter ci occasion boobu yooyu yëpp ñu bari waxtaan nañ ko ba tey ci ay conférence seytaane day ñëw nekk maamam mu xamoon wala bu fekkee yaayam faat na yaayam mu xam ko nekk bii nekk baayam ñëw moom identiquement ba doo ko xamee ne moom wala du moom wane ne ko nag yow moom ñun ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon ci dee jaar fii nga jaar fépp xam nañ loo xamul woon dañ la bëgg a yee na nga wax ne dee naa ci diine yahud wala ju nasaraan ndax mooy diine ji gën ci diine yi yor kaasi wax yu gën a sedd fekk foofu da nga marin woo xam ne ni ñu ko waxee ne buñ la wëggee woon géej yëpp doo màndi ñu teg weey ndox yu sedd yooyu ci sa kanam di la sa loolu bu fekkente ne ko suñu borom yërëm la dafa naan du ma ko wax bu fekkee yaa ngi naan ko waxal laa ilaha illa dajate mu naan du ma ko wax dañuy ñaaw njort ci moom te ñaaw njort googu la ñuy bañ ci ciy jëge moo tax doo ko wax waxal laa ilaha da ngay wax da ngay tudd yàlla rek naan laa ilaha illa laa ilaha illa laa ilaha illa wala ngay tari suuratu yaasin wa qur'aanil hakiim ba mu jeex dem nag ca bàmmeelu di jàng alxuraan moo xam da ngay wut ab tarax wala lana tax bidaa la nit ki mën na fu fa demee mën na koo ñaanal ñaan gi mën nga cee alxuraan ni ma waxoon ne suuratu yaasin léegi ay lixlaas salaatu ala nabi ki fi jóge dañ koy ñaanal buy soog a faatu bala ñu koy denc mooy jullee bi buñ ko jullee ba denc ko dañ ko fay ñaanal soog koy jóg buñ fi jógee dañ koy ñaanal di ko sarxeel waxtaane naa ba tey nee naa nit ki boo gisee ñu naan li mu gën a bëgg nañ ko sarxal mooy li ma waxoon sànq ne roo gi toujours ni mu miine woon jëmm ji li mu bëggoon day ne ci xelam buñ ko sarxalee dama wax ne jëf ju ne dafa am roo sarax bi ni nga yëkkatee nit ki dafa bëggoon guro nga yëkkati guro di ko sarxeel du caa gi ni guro gi nga jox kii mu di ko yëy wala mu di ko jaay guro googa mooy dem ci moom mu di ko yëy waaye ruuxu jëf ji ci kam nañ ko sellale mooy taxawaayu guro gu raw guro ga woon mu di ko xéewloo lu raw nam doon xéewloo ci adduna guro gi jëf ju nekk dafa am rooga ci boppam moo ngay aju ci sellalu jëf ja na nga ko yéenee te mooy jëriñ moom la ñuy peese ëllëg roo yooyu ndax jëf yi amul jëmm julli gi amul jëmm ji ñuy gis waaye ruuxu julli gi ci kam na nga ko sellale na nga teewloo suñu borom ruux googee mooy la ñuy peese ëllëg yawmal qiyaam naka noonu muy sarax muy aji muy koor bu mu ci doon rooga moom la ñuy peese rooga mooy jëriñ ruuxu nit ki nga xam ne moom lañ koy defal wala moo ko defal boppam. kii day laaj ndax gannaaw nitu yàlla ki mën naa sell ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxran ndax taalib bi nga xam ne itam dafa sell na ndax taalib bi nga xam ne dafa am sëriñ mën naa dem ba sell ba nga xam ne sëriñ bi jógee na fi mu di ko gis jaxran waaw gannaaw aarif bi billaahi mën naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taalib bi itam mën naa dem ba gis sëriñ bi jógee jaxran loolu dégg ngeen laaj bi tontu li kay moom lu évident la sëriñ bi ni mu mën a gisee yonent bi koo xam ne darajaam àggale ci muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxaran ci lu dul gën taalibe bi mën na dem sax moom waxuma la bay gis sëriñ bi waaye bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxaran taalibe dana doon sëriñam la lay tax mu doon ko ngëm goo xam ne gii dañu wax ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu ta'ala anhu benn marocain la woon yàggul loolu bu mu jógee adduna nee na nit ki bala ngay àgg ci yàlla lépp lu am dana dee ci sa xol maanaam mel ni amul ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wasallam te bala ngay àgg foofu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana mel ne sa lépp ci àdduna dee na dara amul ci sa xol ba mu des sa sëriñ boo àggee foofu nag boo donnee ci martaba sëriñ bi la ci yelloo ci yow bu fekkee ne góor yàlla dëgg nga ndax sëriñ moom du ñàkk muy mel ne alquran boo doon wàllu it boo mën a doon boo doonoon xutbul xaw si fokk ñu jàngal la ko ndax alxuraan lu wàcc ba noppi la du wàccaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ ko wàccee ku ko amati da nga koo jàng ba noppi boo jàngee xaraf yi ba noppi nag ngëneel la moom nit ñi dañ ci rawante ci kam seen ngëm seen sellaay seenu wilaaye seenu bëgg yàlla seenu farlu waaye taalibe bi mën na àgg foo xam ne day gis sëriñ bi waxtu bu ko neexee ni nga xamee ne wàllu bi mën na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bu ko neexee abul abbas al mursi radiyallahu ta'ala anhu
taalibi Cheikh Abul Hasan Chazali la waxuma jële la naanam dana gis wax fu ko neexee Cheikh Abul Hasan Chazali waaye nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam la yaxtajaba anni rasulullah sallallahu alayhi wasallam saatan ma adatu nafsi min ar-rijali yan ci riwayat na min al-muslimina su amoon benn gendiku bët boo xam ne jéem naa gis yonente bi man mënu ma koo gis rek du ma teg sama bopp fenn damay naan du ma dara xanaa xam nga ne kooku waxuma gis sëriñam Abul Hasan Chazali waaye gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam du yiiru fu moom benn saa kon taalibe bi mën na gis sëriñ bi mën na gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam yooyu yëpp nag gis nga lii nax nit ñu bari moo di sharia loi rek la loi adduna bépp ci war a jaar kenn mënu la rëy ba ëpp ko loi ak relation du benn nit ki xaritu Abdou Diouf la mu koy defal yoonu loi nekku ci bu fekkee nag ci sharia rek nga jàng weddi loo gisul ci sharia wala loo xamul da ngay weddi yu bari yoo xam ne weddi nga loo xamul te la nga weddi lu am la te ñu ulama yi arifoona yi nee ñu képp koo xam ne weddi nga ko mbugal ga gën a néew mooy ñu xañ la ko loo dund ci àdduna loo jaamu yàlla doo ko am doo am wilaaya képp ku weddi wilaaya noonu doomu aadama bi yàlla dafa layo moom yeey ko ba noppi yeey ko ni ma wax woon sànq rek defal na ko lépp lu mu war a aajowoo li ci def ci moom la itteem rek sëriñ bu mat sëriñ day àggali nit ci yàlla ku àggali nit ci yàlla gis loo nit yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu ko yombal waxuma laa gis sëriñ bi loolu moom lu leer la lu gàtt nit ku jàng maanaam fiq kese nag moom fiq moom du la jàngal yooyu daf lay jàngal lii araam na lii dagan na nii la ñuy séddalee miraas nangam ak nangam dégg nga kii bu faatoo téñ gi nangam ak nangam la yooyu la lay jàngal sàngara araam na nangam yooyu la lay jàngal mooy loi yi li ci biir nag diggante jaam bi ak boromam la yoonu loi nekku ci nit ki buy julli na muy teewloo na muy jige suñu borom fa muy àgg ci suñu borom la ko suñu borom di may digganteem ak moom yoonu sharia nekku ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa fa idha qaluha muhammadur rasulullah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa aradu wa hisabuhum ala allah dañ ma sant naa xeex ak nit ñi ba ñu ne la ilaha illa muhammadur rasulullah jëfe ko bu boobaa man suma jaan wàcc na yàlla nag moo leen di xisaab ki ko wax te du dëgg ci moom it l'islam du dal ci kawam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci saahir si lañ ma yónni ma leer la nit ñi waaye seen baatin seen diggante ak seen borom la Xaalid ibn Walid radiyallahu anhu yi yëpp waxtaane nañ ko ay yoon bi nga xam ne dafa jiite xare ñu dem ba gañee xare ba ñu doon xeexal mujj benn waaye kooku ne ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Xaalid rey ko saxaaba yi ñëw nekk li ko yonente bi sallallahu mu woo Xaalid ne ko yow lu tax nga rey waajooju te mu tudd baat seede yi ba noppi mu ne ko xaalaha taqiyatan maanaam daf ko wax rek ngir bëgg a mucc ngir ñu bañ koo rey mu ne ko toon nga xar xolam maanaam wan na ko ne xol ba yàllaa ko moom man dañ ma digal rek ma xeex buñ ne laa ilaha illallah sañatuma si moom dara li ci def yàllaa koy atte naafeq ni ñuy attee jullit lañ koy attee yàllaa xam la ca biir naafeq bi muumin bi gëm dëgg-dëgg waliyu bi siddiq bi shahid bi aarif bi xutbu bi yonent bi yàlla xam na ci seen biir lam leen defal lam leen di may du tàggu kenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na lépp waaye kenn yónni mu ko ne ko lañitu wala la ko def kon tawxid la am na fa mu yem fiq la mooy loi am na fu mu yem tasawuf leneen la tasawuf mooy lan mooy nit ki jëmm ji mu amee mën a jëf li sharia santaane mu mën a sell wala mu bañ a sell fa muy jaar ba sellal ko digganteem ak boroom na muy wattandikoo na muy teewloo na muy bàyyee lépp loo xam day dox digganteem ak boroom ak la ko yàllay may loolu mooy tasawuf kon tasawuf moom mooy sellal rek an ta'budallaha ka annaka tara da booy jaamu yàlla mel na yaa ngi jàlloog moom tiitaa ngi joo xam ne yëpp diisaayu mel na poids boo xam ne moo lañ teg ci sa bopp mu di la écraser nga yëg ne yaa ngi taxaw ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala ñi ngay taxawee ci kanamam yowmal qiyam ak màggam gi ak fooram gi ak raayam gi ak sañ-sañam bi nga xam ne bu ko neexoon jaam ñëpp mu lakk leen ak luñ ko jaamu-jaamu te dara du ca dikk wala ñëpp mu boole li ñu bu àjjana ak luñ ko mooy nga xam kàttanam boobu ak sañ-sañam boobu nga teew taxaw ci toroxlu la bokk ci melay toroxlu la ngay jàng alxuraan di nga xam ne waxi suñu borom ci boppam la moo ko njëkk a jàng léegi bu yemal xiyaamee dana tari suratul bayaan suratul rahmaan allama alquran xalaqal insaana bu ko roogee bañ feeñal daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom dana ree ba xàqtaay tabaraka wa taala ci nem yelle ci jëmmam ji
nga jàng fatiha jàng saar nga sëgg maanaam damm sa jëmm ji di nga fonkoon ci kanamu màgg suñu borom bi foofu yaa ngi fi sabba nga fiy def sabba maanaam sellal gi ngay sellal màgg suñu borom nga di ko teewlu ci sa xol mel ne boo jàngloo woon ak moom nga siggi ngir teqalee diggante ñaari acte yooyu boo taxawaatee ak li ngay wax sami Allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamdu boo këppee sa jë sa kanam gi nga gën a fonk teg nga ko ci suuf si ngir toroxlu wane ne suñu borom wàcc naa nangu naa ne yaay suma borom yaa ma bind lu la neex nga may def mënuma lenn xaw ma lenn aw ma lenn toroxlu bi ngay toroxlu foofu ci bi nga këppee sa jëm moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaam bi waxtu mu gën a jegee boromam mooy ba mu këppee jëm mu ne bu ngeen këppee seen jëm na ngeen farlu ci ñaan ndax julli mooy jaamu yàlla bi gën a màgg ci jaamu yi Seydina Jibril la ko jàngal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fañ ko joxee julli Seydina Jibril mënu faa àgg Seydina Jibril mu ngi yem sidratul muntaha yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg hadratul qudsi ba ci suñu borom tabaraka wa taala ci na mu yelle ci bëtu xolam am na ci loo xam ne waxtaan nañ ko ay yoon ndax ay laaj yi dikk di dellu si kon mën nañoo dem ci laaj bi tey ñaari laaj dem ñoo dem tey laaj ne dafa jël doomam yóbbu ko mu jàngi alxuraan ndeyam mer muy laaj ba xam lu mu ko war a wax li mu war a wax ndeyam waaw li mu war a wax ndeyam na ko waar na ko xamal ne lii farata la lépp la war te boo ko deful itam boo ëllëgee dañ ci am ay daan te lépp loo ko jëndee it jaru ko te da nga dem ba mu wóor na loo ko jëndee jaru ko ndax nit ki ak lu mu mën a def ak lu mu mën a am bu dee ba toll ci sukuraat lépp lu mu defoon loo xam ne lii luy wëlbati ab jëmoom ci yàlla wala luy wëlbati jëmu keneen ci yàlla dana ko leer na lim ko jëndee jaru ko te dana ko rëccu balay ruuxam a rot loolu moom lu leer la kooku bu ko waaree def la mu mën lépp ba àgg ca la mu mën te mënu la tee nag kooku wëlbati doomam yóbbu jàngale ko la ko neex boobu moom jaanam wàcc na li ci des affaire yaay ji la lii day laaj ci wàllu ngër yi mu ne ndax jël am ngër ci islam dafa nekk loi ak yi def na gis na ci Sénégal daal léeg-léeg nekk ci ngër yi ba yàgg nekk ci mais ndax jax ci yooyu tam war na liggéey ngër yi nekkul farata nekkul loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko santaane ulama yi lu tax ñu def ko am nañ fi ñu ko sukku wér ndax désordre la ñuy dindi désordre boobu mooy lan dafa amoon jëmm yoo xam ne bi saxaaba yi yooyee mooy ñit dundoon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñu tuddee saxaaba mooy les compagnons ñi ci tegu mooy tabi'oon yi les épigones bu amul woon ay gaa yoo xam ne dañoo jug jaay seen dund ak seen lépp yàlla ngir dabaatal l'islam bi dajale xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam dajale gi liggéey bu dul jeex la ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaar fukki at ak ñett yi fi nekk yépp day wax ci jamonoy xare di wax ci jamonoy paix di wax ci jàkka di wax ci jamono yoo xam ne mu ngi àtte jamono yu muy waare jamono yu muy jàngale yooyu yépp lu muy wax saxaaba yi xadis yooyu dafa teqali ko ci ñoom bi saxaabi yu fukki xadis la xam kii ñaar fukki xadis la xam kii fanweeri xadis kee ñetti xadis kee nangami xadis ñi gënoon a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën a néew lu ñu jëlee ci ñoom ci ay xadis Abubakar lu néew la ñu jëlee ci ñoom ndax ñoom ragaloon nañu yàlla xam xaq yonente bi ba nga xam ne nett li waxam juum ca benn xaraf wala walbati ca dara rek dana leen tiitloo tiit moo xam ne tax na dañuy xam waaye yu bari duñ ko nettali buñ seetee ñi gën a bari xadis yi ñu nettali ci saxaaba yi imam Abu Hurayra sayyidatuna Aïcha sayyidina Abdullah ibn Umar sayyidina Abdullah ibn Abbas ila axirihi ba ci ñi nga xam ne ñetti xadis lañ jëlee ci ñoom alxulafaa al-arbaa ñoo gën a néew luñ jël ci xadis ñooñu nag bi ñu fi jógee bu fekkoonte ne ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam fam jamono yoo xam ne dafa ne laa taktubu anni shay'an ghayra al-Qur'ani bu leen bind lenn lu ma wax lu dul alquran ndax bañoon booba alquran jaxasoo xadis bi nga xamee nag saxaaba yi dem nañ ba xam style alquran maanaam uslubu alquran style bi ni mu wuuteeg wax ñëpp wuuteeg wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li wax yonente bi di kéemaane éloquence bi ko yàlla jox ak ni mu xamee wax lépp alquran ko féete kaw bi nga xamee dem nañ ba xàmmee loolu nag ñu may nit ñi ñu mën a bind xadis waaye liñ bind bariwul yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi léegi mu des liggéey bu rëy moo di wër di laaj koo xam ne gisoon nga benn saxaabi yu lan nga jëlee ci moom loolu itam ñu tëral ay conditions yu bari yoo xam ne mooy tax ñu ne ko ni xadis bi wér na ñu dal di hiérarchie hadiis yi mu am ay degré gën a wéral maanaam authenticité
am xadis ñu tudde saxiix mooy bu authentique bu wér boo xam ne moom matal na condition yëpp bañ xam ne lii moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax jóge ci am xadis yoo xam ne xasan la ba ci xadis yoo xam ne apocryphe maanaam yoo xam ne yu duutee la ba ci xadis yoo xam ne dañ ne mawdu la maanaam lu ñu forgé la yonente bi waxu ko dañ koo sos ndax dafa gudd histoire la am bu gudd waaye ulama yi nga xam ne ñoo jógoon nit ñi nekk ci yeneen ñoom ñu jóg ci gën a fas yéene sàmm sharia kenn ku ci nekk da ngay dem ba xadis yi nga dajale nga ballu ci la nga xamul la nga dem ba attana wóolu da nga fas nga ñeme ngaa dajeeg yàlla ci ne lii yaa ko wax ndax da nga koo ballu ci xadis yi wér keneen ki ballulee te yow yaa ngi moom képp mënuloo ko ne bàyyil li nga jàpp dikk ci li ma jàpp moom it mënuloo ne bàyyil li nga jàpp ñëw ci li nga jàpp ndax Imam Malik bi nga xamee ne Haruna Rashid daf ne ko moo tax bi nga bind indi ko ñu def ko ay exemplaires yu dul jeex séddale ko ci adduna bi te ñu suul ñu détruire yeneen téere xaddis yëpp téere xam-xam yëpp mu ne leen déedéet ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay saxaabaam dañoo teqalikoo ci kaw démb suuf bi kenn ku ci nekk la nga dégg ci moom kon kenn ku ci nekk la la wóor rek mën nga caa jàpp mënuloo weddi sa moroom ndax la mu dégg ca ña mu ko dégg xëy na gisuloo leen wala am na lu tax ñeent ñi nga xam ne nag ñoo ngembu summi ko takku taxaw guddeeg bëccëg ci dajale xaddis yi ak ballalu ko ak seet xatte yi ak fañ koy sukkandiku muy ñeent ñi imam Abu Hanifa gannaaw am imam Malik gannaaw am imam Shafi gannaaw am imam Ahmad ibn Hanbal am na ñeneen ñoo xam ne ñu n'arrive pas à s'imposer maanaam jamono sànq na seen i kii ku mel ne que Muhammad ibn Jarir Tabari ku mel ne que Layth ibn Sa'd ku mel ne que al-Awzaa'i Sham ila axiri ak ñeneen waaye ñeent ñi nga xam ne ñoom la wax ahlu sunnati kenn koo ci jaar mbooram leer na ne li nga nekk dara mën a koo gën a jub li mu wuute ak kee mënuloo ne kenn ci am dëgg maanaam nag ngir yooyu nag ñu bàyyi ko fi ordre lay indi ndax gannaaw benn kenn koo ci jàpp ndax kenn ku ci ne am na saxaabi boo xam ne moo gën a not ci sa ay xadis koo ci jaar nga ci dëgg bu fekkente nag da ngay def jaar fii jël ci kee day dal di indi désordre boo xam ne damay wax toujours ne am na njuumte lu ñuy def loo xam ne lu mat a seetaat la bu fekkente ne da ngaa fab al fiqhu ala al mazahib al arba benn téere boo xam ne fiq bi dafa seet ngir bu ci nekk lam ca wax ñi nga xam ne ñi ngi toll ci war a bëgg a xam seen farata rek bu ñu ñun ñoo xam ne dañoo bëgg a géeju wala ñu xam wóote yëpp seen farata lañ bëgg a xam te lu urgent la nga naan leen loolu nangam waaye diw nee na nangam waaye diw nee na nangam waaye diw nee na nangam jaxase nga xelam te bu dee koo xam ne dafa xamul l'islam te jàng tubaab daf naan l'islam daal ay werante rek la moo tax li nga xam ne moo gën di ordre réew mu nekk ngir ma nga xam ne moom la ñu jàpp ñu jàng ko ba xam ko sax ca ñoom borom ngir yi rek amu ci kenn koo xam ne nee nga sama ngir mi bu ci kenn génn dem ci beneen kenn nit ku nekk sañ nga nekk ci ngir mi ba mu yàgg nga dem sa ngir ne dara nekku ca li ñuy wattandiku daal mooy fawda bi anarchie bi ñi nga xam ne noonu la ñu téye woon sharia bi fiq bi tawxid bi sax buñ ko seetee kenn ku mel ne imaamu Ahmad bin Hanbal rek nga xam ne boo nekkee ci ngërëm tawxid baa ngi ci fiq baa ngi ci waaye boo nekkee maliki yi wala shafi yi wala xanafi mën nga nekk ashari wala nga nekk mu'tazili wala nga nekk leneen waaye limaam Ahmad moom ngërëm dafa boole fiq ak tawxid ndax moo mujj ci ñeenti borom ngir yooyu li nga xam ne daal mooy gën a sellal gën a leer ci boppi nit ñi te muy wóor ngërëm Maalik mi nga xam ne ci la nekk noonu fii ci Sénégal ak ba màkkaat yu bari doy na meneen ngir bu mu doon ci ñeent yooyu doy na waaye bu fekkee ne dana bëgg a falngaate yépp daanu indi fawda indi coow indi gan yow doo xam ne ñoom seen bopp musaloon nañ ci seen bopp te sàkku nañu itam ku ca mucc ba tax kenn ku ci nekk da nga daj du say morom dajul ci coono ci bëgg a sellal sharia bëgg koo wan jaam ñi nga daj bu kenn dajul liggéey bu rëy bàyyi ko fi ngir nit ñi jub yow ci sa bopp boo bàyyee ngir nii dem ci ngir nii amuloo xam-xam bu tax nga xam ne kii dafa gën a sell kii wala dafa gën a dëgër wala dara mënuloo koo am moom kooku moom mënuloo koo am ndax imaamu Abu Hanifa bi Malik ñëwee Malik ko ëpp xadis foofu waaye taxul Malik mën ne Abu Hanifa maa la gën a dégg wala sama ngir a gën a wér sa ngir imaamu Shafi mi ngi jànge ci Malik jànge ci ñeneen xam na xadis yu bari yoo xam ne Malik xamu ko am na xatte yu Malik atte imaamu Shafi yu ñëw dindi ko wan ko am na xadis yu am na atte yoo xam ne waa Madina dañ koo laaj Malik mu ne xamu ko Shafi yi ñëw ne waa Madina gën a wér ci nit ñi ndax lu ñu laaj Malik xamu ko ñu defee ne keneen xamu ko waaye
dara mënul tax ci adduna mu fab boppam teg ci kaw Malik wala mu ne maa gën a xam Malik wala maa nangam ndax day wax ida tukira al xadisu fa malikun al majmur waxtu wu ñu dee waxtaane xadis wala fiq Malik moo ne ca kaw mooy biddiw ba nee na itam amul ci kaw suuf benn téere bu gën a wér mu wax tax imam Malik kon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk reconnaître nga sa morom probable nag li ñuy bañ du sax jóge si ngëm mi dem waaye dañuy bañ nekk si ngëm ba mu yàgg nga dem ci ñuy wala ngay seet yow masala mii fu mu gën a woyofe bu si Malik waxee lu gën a woyof wala Shafi wala Abu Hanif wala Ahmad bal nga dem ca loola kooku moom ŋàññi nañ ko ndax rox sa sax ci boppam dañu ne waxtu woo xam isa ñu ko sëñ Tuubaa wax isa xadal muridu dahran yatba'u li luxsati shar'i fala yantafi'u kon dañuy dellu suñuy xel di laaj lu ñu xamul xam ne sharia lu diis la xam ne lislaam lu rëy la te nit lépp loo xam ne di yaakaar na ci ak muccam ëllëg ci li ci kanam tey lu doy waar lu mu mënul wax war na fonk loola war na seet ci ak dundam loo xam ne daf koy dagg féetale ko loola bu ko defee du perte jullit day organiser ak dundam bis bi naa ci def nangam def ci nangam bu ko defee doo perte bu keroog yomal xeyaamee bis yooyu yëpp bu ci nekk seedeel la jëf sàngam keroogee malaayika yi nga xam ne ñooy yëkkati jëf yi di ko yóbbu malaayika mu ci nekk seedeel la jëf yu ñu nangu yu bari yu rafet dana yokk sa texe te dana la may lu bare ñuy def nag ittiwoo lislaam di daje di ko waxtaane di ci laaj lu nu ci lënt dara gënu ko ndax jamono yi ñu toll yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko waxtaane lool nii nit ñi mel ak fi ñu jëm te ak gunu fi te muy yées te daanaka at mu ñëw daaw la nit ñi gënoon ci ren déwén la nit ñi yées ci ren mu laaj dellu sa xel te xam ne kullu ma huwa atin garib ëllëg lu jege yàlla la te nit ki xamul kañ la bakkanam di rot te bu bakkanam rotee ay jëfam jeex na du dul as-sadaqatul jaariya bu ñu dee wax as-sadaqatul jaariya mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu aadama bu deewee jëfam yépp dog ba mu def as-sadaqatul jaariya juróom-benn yooyu ñuy wax loo fi bàyyi muy jëriñ xam-xam booy jàngale ñu di ko kii mel na ko garab goo jëmbatoon mu sax nga faatu muy jëriñ ak yeneen ak leneen lépp loo xam ne da nga fi jógoon muy jëriñ tekkiwul ne doomu aadama bi du fi jógee dootu jëfaat bar sax du fa jëf waaye bar sax la tax jëf jëm fa nekk taxul ñuy wax ndax beneen jëf la boo xam ne àndul ak taklif ulama yi wuute nañ ci ndax dana am yool wala bànneex ba ca nit ki am rek mooy loola la cay am ndax nit ki bu àggee ci maqaamam buñ ko defee ci bàmmeel muy julli di woor di sikkar fekk na yooyu du luñ ko teg du luy tiis ci moom wala luy naqari wala luy metti wala loo xam ne daf koy tàyyal dafay nekk loo xam ne bànneex la boo xam ne bànneex gën koo neex te yàlla mayu ko ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam daañu wax guddi rañaan nga ne ñu mujj fi bàyyi na yonente yàlla Moussa romb na yonente yàlla Moussa muy julli ci bàmmeelam te daje naag moom ci asamaani ñeenteel yi kon am na ci kumarul awliya yi ñoo xam ne nee na même àjjana bu ma fa demoon damay julli bànneexu jaamu yàlla yooyu fekk na jëmm ji nga xam ne ban la te dafa am leneen lu muy bànneexoo muy lekk ak naan ak nelaw ak dégg lu neex ak am bànneex ak ñu di ko màggal ak di ko réyal mooy bànneexu bi mu nekkee ci àdduna ci ban bi nga xam ne jëmm la roog ci boppam moom bànneexam mooy sàbbal yàlla ak solet ñi nga xam ne malaayika yi seen añ ak seen reer seen lekk seen naan seen nelaw seen lépp mooy taqdis ak tahmid ak tawxid màggal yàlla di ko tudd di ko sellal di ko teral di ko jaamu bànneex boobu loolu nga xam ne mooy dundu malaayika yi ruu gi boo xamee ne jëmm ji suuf si lekk na ko ruu boobu noonu lay bànneexoo ci leeri yàlla ci leeri jaamu yooyu nga xam ne ñi nga xam ne àgg nañ ci seen boroom àgg boo xam ne bu ñu deewoon seen ruu day jaamu yàlla yooyu ruux yi jaamu yàlla yu wuute la am na jaamu yàlla yoo xam ne fóot ay ruu yu ñu dajeel yu tilimoon na am na ci ñoo xam ne ci adduna bi la ñuy jëriñe te ak jaamu yàlla la dañ koy def ngir yàlla ak ñoo xam ne seen jaamu yàlla mooy fegal nit ki musiba mu jëm si yoon ci moom ni ko malaayika yi def ndax am na malaayika yoo xam ne seen liggéey mooy fegal njël ñu def qaalu rabbuna summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa taxaafu wa laa tahzanu wa abshiru bil jannati allatii kuntum tu'aduun nahnu awliyaa'ukum fil hayati wa fil aaxirati wa lakum fiihaa maa tashtahi anfusukum wa lakum fiihaa maa tad'uun nuzulan min ghafuurin rahiim malaayika yi ñi nga xamee ne ñoo am na ci ñoo xam ne seeni service mooy sàmm nit ki ci koo xam ne kii lii
def na lu ko war a fegal muy dafa gàllaaj wala ñaan wala sarax wala def lu baax malaayika yi ñu ñëwee di xetli kooku di fekk loolu la seenu jàmm yàlla la da ñoom ñoo xam ne seen liggéey loolu dong la ñoom malaayika yi ruu yi doomu aadama yi am na si ruu yi sell yu àgg foo xam ne seenu sellaay àgg na ci lu ñu jege rek sellal ko ñoom itam ruu yooyu ni ñuy jaamoo yàlla mooy di sellal ay ruu di fekk ay bon di fóot ay ruu di leen yokk leer di leen duy loolu mooy seen jaamu yàlla loolu limaale wuñ ko ndax du lu ñu togg jaam bi waaye ruu gi gannaaw dafa bokkoon ca ruu ya gënoon a diis gën a sell gën a xam yàlla ci yow ma alastu mënu ñoo toog mukk ñàkk a jaamu yàlla bu ñu nekkee si jëmm ji di jaamu yàlla bu ñu fi jógee itam nekk barsax am na beneen xeetu jaamu bu ñuy jaamoo yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bu jeex benn laaj bi ma ko def waaw day leerlu bayit bi nga xam ne Cheikh Xadim radiyallahu anhu moo ko wax wacc la fi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu shuhada abyad yooyu mooy laaj loo xam ne dañu ne aqwaluhum fatwa wala tunsar waxi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu bayit bi ne wajhu allazi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu shuhada tabyadu dañu ne aqwaluhum fatwa wala tunsar seen wax dañ koy taxañ kenn du ko wesaare ndax lu tax dañuy wax loo xam ne du xëcc ci bopp nit ñi duñ ko gëmul weddi ko benn ñu weddi ko ci seen lamiñ wala ñu bu ñu maandul ñu weddi bu ñu maandoo bu ñu maandul ñu weddi ko ci seen xol mu alag leen ndax suñu borom la muy def du ko tàggu kenn la ko soob rek lay def jaam bu nekk lëm la yéene la may séddalewul dafa maye dafa wax ci zahir wajhu allazi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu su'ada tabyadu jëmm joo xam ne buy wax wala muy tëgg yonent bi wala muy bind xolam day tag ca al ufuqul la'la waxam ni ñu koy gise ci zahiram ni ñu koy déggee wax ja daf fay weesu day wees foofu day am biir am bitti amati biir wajhu allazi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu su'ada tabyadu képp koo xam ne ku ma sopp nga bu keroogee mu yomal xam ba nga xamee ne way texe ñi rek li seen xar kanam di leer ñu ci des yépp wujuhu yawma idin ñu ko waxee te bëre basir te surtout wala waaw ba tey kooku itam beneen aaya boo xam ne ba tey wax na ko yow ma tamit ñu wata wàllu wujuhun fa am nañu wàllu wujuhun waaye ko fatul ba di wàllu waaye am na bu ci saadi suuf yi fu wax ne wujuhu ma sin wujuhu ma sin waaw boobu moo yam naa wujuhu ma sin basiratul tanzuru an fala bi faqira keroog yomal xam dana am mbooy texe ñi seen xar kanam day leer naññe ñi nga xam ne nag texe wuñ seen xar kanam day lëndëm këruus loolu si Ahmadou Bamba wax na ko radiyallahu taala anhu zahir bi taxul muy wax ndax misaaloon nañ zahir bi sànq bi ñuy wax ne ruu yi dañuy xëccante ci kem na nga bëggee nit ki na nga bëgg moo leen xëcc ruu gi ëpp doole te texe day xëcc ruu ya ko sopp ak ruu ya ko niru ci jikko ak ruu ya ko gën a jege te yee am yéene ju rafet kon ki ko sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba cam si day ànd ëllëg ak ka ko sopp loolu la ko waraloon nee ñu saxaaba yi keroog bëgg nañ bëgg moo xam ne mosuñu koo bëgg benn sàmm moo ñëw laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kañ la saa di taxaw mu ne ko ana loo xaroo saa ba di ko laaj mu ne ko xaru xam naa de xaru ma ko julli bu bari wala koor bu bari wala aj bu bari li nga xam ne almar'u ma'a man ahabba da nga ko sopp te mu bokk ci ruu yi gën a texe texeem googee moo leeral sa kanam ndax munaasaba bi ngeen am maanaam ñi ngeen xeetoo ci kaw bëgg gi nga ko bëgg day xëcc moo tax ñu bëgg ziyaara bu bari ak waxtaane lu bari ak fàttaliku lu bari fat am na ci yoo xam ne ni ma ko waxoon rek bu ma ko waxee même yéen ñi nga xam ne murid ngeen mën ngeen a gëm daanaka leneen ci Sëñ Tuubaa sax dana doy waat ci yéen ñu ci bari danaa ko jug du ma ci àgg ndax dañ koy nettaliwaat ñooñe duñ xam na mu demee gisee ko neneen waxee ko neneen te fekk na du noonu waaye suñu borom def na ay secret yu rëy rëy ci ay jaam xam ne du lu ñuy waxtaane ñu ko jox sax waxuñu ko waxuma laat ñoo nga xam ne joxuñu leen ko kon yow waj wala bu yoxi dina yëpp yow yow jëm ko daal ku koy sikki sàkk da nga sa xam-xam ca àggul da nga xamul lu bari waaye boo jeexee xaddis yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek almar maanaam ma aman ahabba rek dana la xamal lu bare ci nga xam ne cofeel moom ci ki nga sopp rek nag ci ki nga sopp ak na mu mel ak la mu doon ak la mu la ëppale ba nga sopp ko xeetoo bi nga xeetoo moom ndax cofeel bi bëgg nga nga xam ne mu nga ko bëgg niroo bi nga niroo moom ci jikko yi moo tax taali bi sax ki ci gën a roy sëriñ bi mooy njëkk a tax ci sëriñ bi
mooy njëkk a tax yoon yi bu dee ramu ci yow lay tàmbalee sopp yooyu ñu joxe sa lépp ngir yàlla ki nga ko jox gëm bi nga ko gëm sopp bi nga ko sopp rafet njort nga rafet jàpp moom ne kii kat ku am yàlla suñu boroom sopp la ku mu bëgg la ku mu teral la ku mu beral loxo la yow sa bopp wàcc boobu nga wàcc sa bopp yàlla tax ndax bu dul woon yàlla boo xamoon ne amul yàlla ki moo tax ñuy wax ne jaamu nit nga ko xam ne nit ki mu nangoo nekk jaamam jaam bu ma ko waxee waxuma jaamu di ko jaamu ni ñuy jaamoo yàlla maanaam jox ko sa bopp toujours ma misaal ko yàllaa tax kon yàlla nga bëgg yàlla nga jaamu woo nit ki bu dee gëm nga ko gëm goo xam ne lu mu la wax rek doo ci jàng dénge loo am at nga koo jox ci lépp bu la ne woon bul añ doo añ ñi nga xam ne bu la ko médecin bi teree nan nga koy bañ a defee bëgg googu nga ko bëgg gëm googu nga ko gëm wóolu googu nga ko wóolu xam ne yàlla doo nga tax ndax bu la wóolu ne amul yàlla da nga koy romb fële kon yàlla nga bëgg kon loola tax bëgg am doole amul kenn koo xam ne nee nga dama bëgg Sëñ Tuubaa te yàlla taxul tax am jum am yàlla du séenu ko ci moom moo tax nga bëgg ko kon yàlla nga bëgg kon bëgg sëriñ lu ama am bëgg lépp loo xam ne da nga caa yaakaar yàlla bëgg yàlla la te bëgg yàlla nag comme àgg ndax ku ñu wax Nuaymaan radiyallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon dafa nekkoon koo xam ne ci zahir daf daan daanaka lu ko neex li jëfandikoo daan naan ndox mi ñuy tere yëpp ñu duma ko nangami yoon ci naan ndox mi ñu tere benn bis benn waaye di ko rëbb yàlla suñu salax dikk ni ko bu ko waxati mukk ku bëgg yàlla la xam nga de kon ku bëgg yàlla moom am na martaba bu sori ci yàlla ki bëgg yàlla moom ëpp naa rëbb ëpp naa xas ëpp naa ñaawal ëpp naa dara moo tax ni doomu aadama yi ku ne na rafet ci sa morom njort ku ne na wattandikoo tooñ sa morom ku nekk ni nga yéene sa morom li nga yéene sa bopp Nuaymaan moomu du julli bu bari bu mu julli saxaaba yi gis ko wala koor wala yeneen yi nga xam ne moom la sàmm bi waxoon yëpp waaye bëgg jum bëgg yàlla ci xolam tax na bi nga xamee ne waa jooju rëbb na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp na wax ku waxati mukk ku bëgg yàlla la kon bëgg yàlla capital la bu mag a mag a mag loo ca loolu rek mu gën a tudd lépp loo bëgg na ngir yàlla bëgg nga yàlla loo xam ne yàlla tax nga bëgg ko bu ca dara ci yàlla nekk loolu doo ko bëgg kon yàlla nga bëgg asalaamaaleykum wa rahmatulah